Salam sama gaañi nuyu naa leen kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant ak fay mun a nekk man la Ami seen mag seen raka seen xarit seen soppe di nuyu itam suma sista yi ak suma broda ya yéen ñëpp laa nuyu bàyyi ma kenn di leen fàttali itam suma YouTube channel bi Ami Seen la gis naa seen support jërëgéen jëf kontaan naa waaw waaye sama gaañi lan moo tax ñenn ñi soxor lan moo tax ñenn ñi mun a fen lan moo tax ñenn ñi mun a yaaxa der lan moo tax ñenn ñi mun a tuumal doomi aadama lan la lu xew nit ki soo ko buggutee bàyyi ko bu ko seetaan bul wax affaire am waaye dafa am ñoo xam ne dañ mun a fen mun a duul mun a yaaxa der mun a tuumal doomi aadama lan la lu xew lekka leen si ganaar yi ay waay lii nii lan la lu xew nit ki soo ko buggutee bu ko seetaan waaw te gis nga ne xam nga lan moo gën a bon di seetaan nit koo xam ne bugguloo ko sa xol bi moo dee buruj baraj waaw waaye dafa am ñoo xam ne dañ mun a fen mun a duul te gis ngeen social media bi time la rek waaw te fii nit ku nekk mun ngaa def sa def waaw ku la mun a seetaan la ku la munta seetaan mu romba la waaw waaye dafa am ñoo xam ne dañ bari ngunu bari coco bari wax ju sew lan la fii nit ku nekk sa magi boppa nga waaw man de man seen caali mi maa leen faalewul tey maa leen faalewul suba wax leen ba soona man daal maa ngi di wax affaire yi bajo ak kooy suku aaya neex ruku jigi waaw na neex na saf waaw képp koo xam ne nag bëgguloo koo dégga loo ma seetaane waaye dafa am ñoo xam ne daal wax ju sew rek problème ngunu coco lan la te gis ngeen lii wax nañ ko ba soona bàyyi leen nit ñi nit koo xam ne bëgguloo ko bu ko seetaan bu ko xool bu ko déglu waaw te fii xoolal kenn forcé wut kenn nag waaw daf lay neex nga seetaan Ami Seen waaw su fekkente ne neexu la nag bul ma seetaan waaw waaye yow xamuloo ma guddi Ami Seen xamula bëccëg nga gis ma si social media bi rek nga ne yow man ngaa saaga wala yow man ngaa waxal wax ju ñaaw waxal be waaye yow ba wow maa la faale wut waaw lan la lu xew